xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD dañ koy commencé ci fraude mu jëm ci mbirum BFM bi ab étudiant bu nekk ci UVS daan nay impliqué ci mbir ma nga xam ni daan nay am ci mbirum fraude BFM boobee ñu daal koy arrêté ci cité mixta ab étudiant bu nekk ci université virtuelle du Sénégal di UVS daan nay impliqué ci mbirum fraude BFM bi daan nañ koy teg loxo ci cité mixta loolu la l'Observateur daal di xamle ci livraison bi nga xam ne joxe na ko samedi 19 juillet ci atum 2025 moom mi ne daal daan nay wax ni daan nay jot épreuve yi daal koy jaaree ci ku dëkk Kaolack ba tey daal ñaari candidat yu nekk ca centre élite de la nation de Mbour ak ku nekk ca CESFA ñoom ñëpp daan nañ leen di arrêté ginnaaw bi nga xam ne ministre de l'éducation nationale daan nañ xaw a minimiser sax fuite yi nga xam ne daan nay am ci boobu la BFM ba tey fuite prétendue corrigée di BFM 2025 ministre de l'éducation nationale daan nay mbedd di boobu la mbir daal di clarifié ginnaaw bi nga xamee ne ay documents daan nañ ko présenté comme des corrigés du brevet de fin d'études moyennes de BFM ci atum 2025 loolu yi di circuler ci réseaux sociaux yi le ministre de l'éducation nationale moom mi daan nay réagir ci boobu la mbir ci alxames fukki fan ak juróom-ñett ci weeru juillet atum 2025 loolu nag daal daan nay def communiqué officiel moom mi di xam leen nag daal mbir moomee mi ngi rassuré li nga xam moo di opinion publique bi ak sax ñi nga xam ni ginnaaw malentendu yi nga xam ni ñu ngi koy dégg moom mi ci ay documents daal yoo xam ni ay documents non officiels la mu daal di am nag ay cassette de la Dexeco ba tey autorités yi di xam ne daal documents yooyu ñu daal di gis mu nekk ci lenn ci loxoy candidat yi nekkul ay corrigés yoo xam ne yu officiel la waaye nag daal ay version manuscrite la loolu nag daal la daal di xam ne nag daal kon moom direction examen et concours Dexeco ministre bi daal nay préciser ba tey nag daal depuis session 2025 daal nañ jël ab dispositif bu am solo daal di koy renforcer daal di koy teg en place ngir nag daal yu jëm ci mbirum fuite yu mel noonu daal di bañ a xew kon daal moom def na communiqué bu gudd di weddi yooyu leen mbir wala sax di ko minimiser bu baax a baax ci mbirum fuite yooyu nga xam ne moom la ñuy wax. affaire Kocc Barma soxnaam daan nañ koy diglu ñaari oto yoo xam ne nag daal daan nañ leen di teg loxo 2 véhicules ak ñaari entreprise yoo xam ne DSC daan na leen di mise ginnaaw enquête bi ñu def ca division spéciale de cybersécurité ci affaire Kocc Barma mi ngi avancé bu baax a baax. selon source yi nga xam seen daan na koy joxe daan nañ jël ay mesures yu am solo lool El Hadji Babacar Dioum la yooyu moom mii la ñu suspecté mu nekk le célèbre et très recherché maître chanteur daal nekk na koo xam ne daan nay prolongé ngir nag daal ginnaaw boo xamee ni daan nay sonal ay nit ñu bëree bëri moom mii daan nay sonal ay nit ñu bëree bëri ginnaaw bi nga xam ne ni doon na leen jël di leen chantage ak ni mel moom nag ab garde à vue am daan nañ koy prolongé kon prolongation boobu daan nay am. moom suspect nag daan nañ koy interroger vendredi ngir 3e fois maam di wane nag ñetteelu yoon ci ginnaaw bi nga xam pôle d'avocat am ne nga fa moom mii nag daal daan nay wax ni dévoilé benn yoon la code de déverrouillage de son téléphone portable maam nanguwul tijji kon téléphone portable am moom mii ginnaaw police dafa dem jëkkëram daal fay wàcc bu am doole police yi nag daal dañoo perquisitionné kër ga loolu daal tax ñu daal koy immobiliser waaye nag daal fay jël 11 véhicules daal fay jël tamit lu toll ci dont 6. ceci est stationné dans les locaux de la division spéciale de cybersécurité maam 11 véhicules yéen fa jël kon fukk ak juróom-benn yi nga koy stationné ci division spéciale de cybersécurité ba tey nag daal mu daal di am nag ab affaire supposée de prête-nom maanaam mbirum prête-nom tamit dégg nañ ko ci de moom mii di présumé Kocc Barma daan nañ koy soupçonné daal nag dafa enregistré ci ay entreprise ci turu soxnaam waaye nag daal am 2 sociétés yoo xam ne dañ ko identifié mu nekk nag ci viseur enquêteurs yooyu ba tey ci mbir moom madame Dioum moom mi daan nañ koy auditionné daan nañ koy déglu pour les policiers nag daal moom mii dafa nekkoon sur place ba 21h45 jot mais daam bi nag daal ginnaaw ba nekkul en état d'arrestation ginnaaw ba nga xamee ne déglu nañ ko ba pare. ba tey Kocc Barma révélation yi nga xam ne enquête daan na koy def ginnaaw bi nga xamee ni dañoo contrôler site boobee di Babi Porno jeudi daal di récupérer données yi fa nekkoon la ADC daan na fermé hier vers 18h ginnaaw ab perquisition boo xam ne daan nañ koy tëj kon. ca domicile familial bu El Hadji Babacar Dioum boobee ay atam toll ci 38 ans mu doon jëkkër ak soxna mu doon jëkkër ak papa ci benn xale boo xam ni mineur la daan na indiqué libération ci édition bi nga xam daan na koy génnee samedi 19 juillet ba tey daal au delà des centaines de sextapes retrouvés dans son ordinateur maanaam fekk nañ fa kon lu ay téeméer sextapes ci ordinateur am ak ay paiement yoo xam ne daan nañ ko effectuer foofee ci site yi nga xam ni dañ leen a incriminé daal koy retracé pendant 1 an dans un compte ouvert par El Hadji Babacar Dioum à la CBAO puis dans d'autres plateformes anonymes entre 2018 ak tey lu toll ci 5000 plaintes daan na koy am lu toll ci 5000 plaintes daan na koy am ci diggante police ak gendarmerie ancien ministre journaliste animateur vedette star de la musique avocat influenceur
cadre simple particulier et la liste des présumées victimes maanaam ñooñu ñëpp nag daal kon ñu xam ni am na ay anciens ministres am na ay journalistes am na ay animateurs vedettes am na ay stars de la musique am na ay avocats am na ay influenceurs ak ñu bëree bëri ñoo xam ne kon tudd nañ leen ci moomu la mbir ñoo xam ñoom ñëpp daan nañ koy porté woon plainte Fatou Tampi dossier bi moom mii nga xam ni moom Fatma Ndiaye pour Tampi ñu gën koo xam ci surnom Fatou Tampi daan nañ koy placé en garde à vue ca brigade des recherches de Kër Massar ginnaaw bañ koy toppee non remboursement de près de 2,5 millions de francs CFA. ñàkk fay ab bor bu toll ci ñaari millions yu tegal téeméeri junni loolu nag daal nekkoon fonds yoo xam ni FONGIP moom moo ko daal lebaloon mu nekk fonds de garantie des investissements prioritaires de l' état du Sénégal mu nekk nag ay crédits yoo xam ne joxoon nañ ko par ay mutuelle ab benn mutuelle boo xam nag daal ba tey fayu ko malgré ay relations yu bëri yoo xam def nañ ko moom Fatoumata Ndiaye nag daal dafa mujjoon dem sax ba minimiser affaire bi ci ay vidéo yoo xam publié ko ci réseaux sociaux yi ci ni mu ci doon waxee ci instruction yi nga xam ne parquet bi daal na koy joxe moom mii dinañ ko defeere lundi ñaar fukki fan ci weeru juillet loolu yi l'Observateur daal di xamle ci édition ba mu génnee 19 juillet ba tey même source mi ngi indiqué nag daal ñeent nit yoo xam ne ñoom ñëpp daal nañu impliqué ci dossier bi ñoom ñi ñëpp nag daal dañoo amoon ay prêt ci li nga xam ne moo di FONGIP ngir ab montant bu toll ci 8 millions de francs CFA ñoom ñi ñëpp tamit nag daal dañ leen présenté ca parquet ba loolu yi le quotidien bu Groupe Futurs Médias daal di xam ne affaire Aprosy cadre de Pastef licencié de nouveau dans le dossier Ali Fary Ndiaye la tudd nekkoon ab directeur des sites régionaux et membre de Pastef moom mii daan nañ koy dàq ginnaaw ba dem daan nañ koy déglu jeudi ginnaaw bi nga xamee ni plusieurs heures lañ ko déglu ci division spéciale de la cybersécurité DSC ginnaaw ab plainte pour diffamation déposée par le directeur général de l'agence d'aménagement et de promotion des sites industriels di Aprosy Amadou Ngom Guèye lay wuyoo daan nay nag dem daal di nekk ko xam ne ku libre la ginnaaw bañ ko dégloo ba pare selon source a ginnaaw bi nga xamee ni dañ koo tudd ci ay sources yoo xam yu jege dossier bi la moom Ali Fary Ndiaye mii nag daal daan nay maintenir l'ensemble des accusations contre le DG de l'Aprosy maanaam daal accusation yi mu tegoon ci kaw DG de l'Aprosy bi kon daan na koy gën a dëggal waaye sa daal di jox enquêteurs yi ay documents yoo xam ne daal certains bokk na ci certifié li nga xam ni moom la doon wax pour ay kàddu yi nga xam ne doon na ko wax parmi les faits dénoncés daan na ci bokk ab location d'un véhicule bu toll ci ñeenti millions de francs CFA par mois plus de 24 millions dépensés pour 2 voyages maanaam lu toll ci 24 millions yoo xam ne daan nañ koy dépensé ngir ñaari voyage ci bitim réew 10 missions effectuées en 10 mois maanaam fukki mission yu ñu def ci lu toll ci fukki weer dont 2 mois en France maanaam benn boo xam ne def nañ ci 1 mois ca France et agression présumée du président du professeur Seydi en 2020 pour laquelle Amadou Ngom Guèye aurait été condamné mettant en cause la légitimité de sa nomination à la tête de l'Aprosy listé la même source ba tey journal bi di fàttali nag daal accusation yooyu loolu daan nañ koy rendre public ci ab post Facebook mu daal di nekk nag mujjee nekk lu viral lool Ali Fary Ndiaye mi daan nañ koy interpeller directement le président Diomaye Faye daan nañ interpeller directement le président Diomaye Faye le premier ministre Ousmane Sonko et le conseil de surveillance de l'agence ñooñu la daal di interpeller di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi ak ñun di leen ñaan ngeen abonné suñu chaîne activer cloche notification bi pour bañ a rater suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf